قل إنما أنا بشرا مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربي أحدا قل إنما أنا بشرا مثلكم إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربي أحدا إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربي أهدى وخلونا نيمن بموخني مومي ترك الله يلا بوربي كم لا كويا كارتاجي يرماندل نيسلل أي جفن كبم كونتر كم دخمم كم لا وخلونا نيمن بموخني مومي ترك الله yàlla buur bi kenn la ku yaakaar dajeek yërmande nay sellal ay jëfam te bu mu ko wutal kam ni moom kenn la martaba ba yàlla jox Muhammadu da ko doon loo xarit ba Ahmadu martaba ma yàlla jox Muhammadu da ko doon loo xarit ba Ahmadu hatta mu am usul la maqama mu gën a kawe moom Ibrahima mooy zahimu suhama ku tedd kee ku ko jëfal mooy fexe ba nga tekki ajib du'aayi ya xalifa lardi
maa la bëgg liggéeyal ci bépp ar donte dama nopp ñitam bu la neexee ma am kàttan te lay liggéeyal ba nu xam ni kat Muhammadu meede moo di mi te liggéey katam bële de moo di mi xami sama aaru waay man Bambala tiit sama wéeru waay man kenn la moo ma tax a niru kenn mbaa lenn ay Mbàkke bu ma torox te bu ma ñee kenn matuma mbuus te itam dama saay ba noppi ni damay jënd ci sam njaay ak li may sàggante bari lu may mooy waaye teewul fu ma toll di la way ndax duma mën a dundu kenn ku dul yow amoo démb amoo tey yow a yow duma mën a dundu kenn ku dul yow amoo te dootoo am yow a yow La ilaha illallah, la ilaha illallah, batuk la ilaha illallah, Jalla góor Yàlla yirawe.
la ilaha illallah moom la góor
saway du xàcc jëm feneen sa diine doy na xarnu bi waaw ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf moom la góor yàlla yu rawe ñi di la soo ñi di la soo yëpp di cooba xëy xool leen ma ni may niru taaw Cheikh Modou Kara mooy sa borom la ilaha illallah baatu la ilaha illallah moom la góor yàlla yu rawe ñi di ko coow ñi di ko soow ñëpp ngi cooba xëy waaw Sëñ Abdourahman day niru taaw Cheikh Modou Kara mooy ki ko moom la ilaha illallah baatu la ilaha illallah moom la góor yàlla yu rawe na ñëpp coow ñëpp di coow ku ne di coow ba xëy waaw Sëñ Abdourahman day niru taaw Cheikh Modou Kara mooy ki ko moom yàlla kenn nga la ilala moom la góor yàlla baatu
ilaha illallah moom la góor yàlla yi rawe baatu la ilaha illallah jalla góor yàlla yi rawe baatu la ilaha illallah jalla góor yàlla yi rawe moom la góor yàlla yi baatu la ilaha illallah jalla góor yàlla yi rawe illallah moom la góor yàlla yi la ilaha illallah imam la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah ndamal daaru la la ilaha illallah la ilaha illallah waaw illallah ndamal daaru
démb yaara metti woon na dëgg mun ba yàlla wallahi ba muy metti démb gisoo kenn moodu ku dul mam Marema borom baa dëgg la ba muy metti démb gisoo kenn moodu ku dul mam Marema ba muy metti démb gisoo kenn moodu ku dul mam Marema borom baa ba muy metti démb gisoo kenn moodu ku dul mam Marema borom baa dëgg la ba muy metti démb gisoo kenn moodu ku dul mam Marema borom baa wallahi moo tax yàlla fay la Bambilor ak jàmm yi moo tax yàlla fay la Bambilor ak jàmm yi Cheikh Modou Mbacké jar nga ko moo tax yàlla fay ko Bambilor ak jàmm yi Cheikh Modou Mbacké yàgg fee Cheikh Modou Mbacké kenn góor la borom laa ilaha illallah Cheikh Modou Mbacké kenn góor la borom laa ilaha illallah Cheikh Modou Mbacké jàmbaar la borom laa ilaha illallah Cheikh Modou yaay Marema yàlla daal laa la bëggee Cheikh Modou mam Marema yàlla daal laa la bëggee toppe wunu la àdduna Mbacké yàlla dongu la nu la bëggee toppe wunu la àdduna Mbacké yàlla daal la nu la bëggee toppe wunu la aljana yàlla daal la la bëggee ragalu nu it sawara Mbacké yàlla daal la la bëggee biir géej ba ca géejo léppi leeri noore ne Sëriñ Abdoulaat seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko ndaayaan mu baax mi seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko soxna may bàjjen seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko Sëriñ Abdou Khadr seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko Sëriñ Souhaïbou seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko Sëriñ Saliou seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko Sëriñ Murtada seede na sak mbaax Cheikh Modou Mbacké jar nga ko Sëriñ
ñun mënuñu laa ñaanal balla ay sa buri xanaa nga yàgg fee ñu yàgg fee nga yàgg fee ñu yàgg fee mënuñu laa ñaanal balla ay sa buri xanaa nga yàgg fee ñu yàgg fee Cheikh Modou Mbacké yàgg fee mënuñu laa ñaanal balla ay sa buri kon nga yàgg fee ñu yàgg fee Cheikh Modou Mbacké yàgg fee mënuñu laa ñaanal balla ay sa buri kon nga yàgg fee ñu yàgg fee Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee mu yàgg feek ñun ñu yàgg feek moom Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee nga yàgg feek ñun ñu yàgg feek yow Cheikh Modou Mbacké yàgg fee ala ilaha ala ilaha ala ilaha illallah moom la góor
nee na lammeñu Muusa taxoon Tawreet saf xorom te lammeñu Iisa taxoon Injiil di cërëm ni Daawuda lammeñ ba mel ni lem ba bu daan jàng nit ñeenti ndey rabi boobu Cheikh Moussa Ka nee na waykat wu daan way nabi matula jomba way kay jomba way kuntam lanuy tëj ba dootu way te man ji may duusoo damaana yàlla ko way li ngeen di wolof moo te ma def koy xarab yu rëy Cheikh Moussa Ka nee te wallahi fas naa yéene man mooy ci Ahmada donay xayru xalqullahi ahni Muhammada te doy loo ko wàlli si ñépp tey xeetu la mu mada digal yal fa ndox tey taalif di tàgg Ahmada Cheikh Moussa Ka ne bu yawmal xiyaamate ba xaraf bu ka rëy waxam danaa laaj Sëriñ Tuuba lu tax ab arab wedam deru wolof abul yaaram wax wi yépp yam te lu jub ngir rasulullahi baatin ba saf xorom Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayi Mbàkke Anta Noorey Usmaan bun Affaan diineem gàtt ngorom gàtt jomam ja lani xel di roy ndax kon ñu bokk ca ñañuy fay bu ëllëgee Mam Cerno Faati mooy baayu Cheikh Awa Balla Modu Awa Balla baayi Mbàkke Anta Noorey Usmaan bun Affaan diineem gàtt ngorom gàtt jomam ja lani xel di roy ndax kon ñoo bokk ca ñañuy fay bu ëllëgee Ahmadu Bamba jërëjëf Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba fatani banil jihbizil fatani banil jihbizil fatani banil fatani banil fatani banil fatani banil waaw alal minani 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 shukran alal minani wa shukran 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 waaw shukran Bamba jërëjëf shukran Bamba jërëjëf shukran Bamba jërëjëf shukran Bamba jërëjëf di suñu lu dàq lii suñu lu dàq lii ndax am na lu dàq lii may laaj am na lu dàq lii damay laaj ndax am na lu dàq lii damay laaj ndax am na lu dàq lii kon dara dàqul lii mooy suñu lu dàq lii aljana aljana waaw aljana aljana waaw aljana aljana waaw aljana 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 ngi
sagal nanu yaatal nanu ci Maam Bamba siggil nanu dimbali nanu ufaat delloo borom Tuuba yaram nanu yaatal nanu ci Maam Bamba siggil nanu teral nanu ufaat delloo teral nanu siggil nanu yaatal nanu ci Maam Bamba sagal nanu dimbali nanu ufaat delloo borom Tuuba sigil nga noo teral nga noo faadeloo borom Tuuba yaa soo daan jóg leen déglu Muusa Ahmadu Bamba la ilaha illallah illallah Maam Cheikh Fall borom Daaru doy nga noo aboori ñaaw doy Ahmadu Bamba la ilaha illallah illallah Maam Cheikh Fall borom Daaru doy nga noo laay lay la la aboori ñaaw doy Ahmadu Bamba la ilaha illallah jërëjëfate jaajëfate Cheikh Modou yaay mareen du seen morom Bamba waa Tuuba nee nanu waa Tuuba nee nanu waa Tuuba nee nanu waa Daaro nee nanu waaw Cheikh Modou yaay Fatou du seen morom Ahmadu Bamba waa Tuuba nee nanu waa Tuuba nee nanu waa Tuuba nee nanu waa Daaro nee nanu waaw Cheikh Modou yaay Fatou amul morom lay lay la la aboori jaal Ahmadu Bamba la ilaha la ilaha illallah Seydina mu jamalo Ahmadu Bamba la ilaha la ilaha illallah Cheikh Modou Mamare la ilaha illallah Ahmadu Bamba la ilaha la ilaha illallah Seydina Mukarramu yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah ci yàlla la ilaha illallah waaw waaw la ilaha illallah ci yàlla baay murito sadiq be baay murito sadiq be baay murito sadiq be baay murito sadiq be ci yàlla borom baax Mbàkke sadiq la baay Fall la borom baax Mbàkke sadiq la baay Fall la borom baax Mbàkke sadiq la baay Fall la borom baax Mbàkke sadiq la Serigne Abdou Mbàkke sadiq la soppe muuru daarayni Serigne Abdou Mbàkke sadiq la
la ilaha illallah Mamdan la ilaha illallah li neex na lool la ilaha illallah la ilaha illallah Mbay ma njëkk a gëm Rasuul waaw waaw Seydina Babakar Sabala Umar Usman Aliyo Mbay ma njëkk a gëm Rasuul jenn jàmbaara ngi Seydina Aliyu Sabala waas xam na doomi mamare Cheikh Modou Kara am nam Aliyu jenn jàmbaara ngi Seydina Aliyu Sabala waas xam na doomi mamare Cheikh Modou Kara am na Aliyun caatu yaabi ndama waaw waaw Seydina Aliyu Sabala waas xam na doomi mamare am na Aliyu jeneen jàmbaara ngi Abdullahi ibn Mas'ud Sabala waas xam na doomi mamare Cheikh Modou Kara am na Abdullahi jeneen jàmbaara ngi Abdurrahman ibn Awf Sabala waas xam na doomi mamare Cheikh Modou Kara am na Abdullahi jàmbaar la Abdullahi ibn Mas'ud Sabala waas xam na doomi yaay mare Cheikh Modou Kara am na Abdullahi waaw waaw Abdurrahman ibn Awf
saytu ak ci moytu jarna faati Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk laaku waay Maam Bamba doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu Cheikh Modou Kara moo ni doy na sëkk laaku waay Maam Bamba doy na sëkk wéeru waay ci saytu ak ci moytu yàlla laay lay laaj laaw waaw waaw laa ilaaha illallah waaw illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha Cheikh Modou Mame Fatou Diouf ci da doy na nuur Ndaayaan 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 nge awa bala kumba awa balla kumba njur mam ñeng warax mbooj Ndaayaan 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 nge mami Sëriñ Xalila Samba awa balla kumba njur mam ñeng teg ca warax mbooj Ndaayaan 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 nge mami Sëriñ Xalila Samba
sama gaay am leen ndam maa ngi leen di bëgg gaay amati sama gaay am leen ndam maa ngi leen di bëgg Cheikh Modou Kra yàgg fi lool ñu di ko bëgg Cheikh Modou Kra yàgg fi lool mu yàgg fee ñu yàgg fee moom te di ko Cheikh Modou Kra yàgg fi lool ñu di la bëgg Cheikh Modou Kra na fi yàgg lool ñu di ko bëgg Cheikh Modou Kra na fi yàgg lool ñu di ko bëgg yàgg fee moom te di ko bëgg Cheikh Modou Kra yàgg fee yàgg fee ñu yàgg fee Cheikh Modou Kra yàgg fee waaw ñu di la bëgg yàgg fee Cheikh Modou Kra yàgg fee waaw ñu di la bëgg Kulay soob muy nango Mbàkke ngir te ko bëgg